asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di dalal ak jàmm si seen i xibaaru météo ñu koy tàmbalee nag asamaan soo xamante ni dina fees tey si bëccëg bi daanaka si dëkk bi yëpp nag ba mu des Dakar ak Thiès fi nga xamante ni moom lu mel ni la ñu fa mën a am. taw ci suba nag ci fajar gi taw na si yenn gox-goxaan yi nekk si dëkk bi te taw yooyu sax dina fi continuer si bëccëg bi waaye ñu ngi siy ñëwaat ñu xool suñu nataalu satellite mu won ñu ay niir yoo xamante ni dinañu fës trop si dëkk bi guusaay bi tamit di des ci bët saalumu réew mi te li mu fi indi ci bëccëg bi mooy ay taw yoo xamante ni dina ànd ak ay dënn fu ci mel ni Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye tamit si diggu réew mi côté Diourbel Kaffrine Kaolack Fatick ba ci booru Mbour bu ñu ñëwee ba Dakar ak Thiès foofu nag ñu ngi fay xaar ay taw yoo xamante ni àndul ak ay dënnu bu ñu demee ba booru Saint-Louis Podor Linguère ba ca booru Matam foofu nag niir yi dinañ fa gën a fës ak niir yooyu nag mën nañ fi indi tuuti wis rek yoo xamante ni mën nañ ko am si bëccëg bi température yi nag toll si 30 degré ak benn fu ci mel ne Dakar ak Mbour ba ci 30 degré ak juróom fu ci mel ne Podor Matam Bakel waaye tamit ci diggu réew mi Kaffrine 30 degré ak ñaar ñu am ko ci Saint-Louis Thiès waaye tamit si bët saalumu réew bi Ziguinchor Sédhiou ak Kolda 30 degré ak ñett ñu am ko si diggu réew mi Diourbel Fatick Kaolack waaye tamit fële ca Tambacounda ak Kédougou mbokk yi lii la ñu amoon ci li ñu leen doon dégtal ci xibaaru météo di leen jox dig daje ëllëg te di leen ñaanal jàmm wasalaam.